koku ay joju xam nga nim melale eum nim mette maryam bim eumbe bim nekké ci mat dem na bay wax nan elenté won déxon na tax ñëk tay ko xamné sa yaay fofu la jaar elenté won ak buma xam sax metti yoy la jaar yow nak nga juddu mu lay dimbalé ba nga mëna tepp di beut di football di def lu nek sa yaay yoon na nga nan maire bi dafa sonalé service am du jeex ya na sel lo tax yoonte mi ne ko sa yaay ba mi ñatt yoon jigen ñew na ne yonentu sama dom ji mako ëmbu ci sama biir bi kana batni lahu wi'aan wa sajji lahu siqaan wa hijri lahu hawaan sama dom ji sama biir bi mo don kërëm mu dëkk ci sama ween yi mo don nanam mu ci nan sama lupp yi ji la ko don tek légi nak bayam fassena ma dima xatchok mom ne moko mo koy jël yonent bi ne ko fek amo benen jëkër ya ci gëna hey bayam motax hadana qalbi ndaw tollu ci namp tollu ci yoy koku mom yaay ji mom la ci l'islam jita bu démé nak ba passé fofu tollu ci mat wala dëgër boba wilaya gi ñew koku bay ji doora dugg ci lool tariqa bi ñu nek tariq cheikh tijani radhiyallahu anhu nga xamne yep dañ ko bina ci kitab sunna buñ ko tuddé cheikh tijani baye neen dañ ko tuddé cheikh tijani rek ngir abbu waye tariqa bi yonent bi bokku na ci shart tariqa bi moy nga baxé say waju ba cheikh tijani wax na ne man lam yabar walidayhi la yassaru lahu suluku hadhihi tariqati kep ko xamne baxé xow sa ñaari waju duñu la yombalal sax sobu ci tariqa bi manam jaar ci jaar way ñun tariqa bi ba jeriñu ba jot jotu way goori tariqa bi yunus bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne al jannatu tujadu rihuha min 500 sanatin wala yajidu raihata aqun wala qati'u rahimin yunus bi neene al janna boko sori hon lu em ni tukki juromi temeri ab dana la xey manam xey xati ab jann nim nexe ak nimi jolle num sore boko sore hon lu em ni tukki juromi temeri ab mu xey la waye nak mune kep ko xamne ni de ngay dengge sa ñaari waju wala ngay dag mbok mune doko xeyntu lolou moy du fa duggu ndax lo xamne boko sore tukki juromi temeri ab mu lay xey kiñ wax ne du ko xegn koku moy koku du fa duggu wala bi rew lolou lolou lay firi kon baxé wajur ci l'islam la bok yar xalé yi l'islam moko santane yar l'islam ci début bi rek la commencé gis nga yonentou bañ na sax kuy nax domam nan ko ma may la tandar ma ta fek nar ta wax deug sam nañ l'islam sam na ba xale bi namp sedna omar rombu ben jigen domam di joy ndax dafa bëgg nam yaay ji ne ko mu ne ko lan lam mu ne ko ki passé na namp te fim ne omar joxatut xale yi namp joxatul len fay bo lewul len ci ñi ñi fay manam ko kon da fay gawantu rek pour du pour feral domam ji pour mu am fay ci bes bobu le sedna omar commencé di defal fay xalé yi nga xamné ni dañoo nek ci namp ngir bañ seen yaay gaawaleena feral ngir rek pour fayeku xaaliss bi nga xamné dañ koy fayeku ci seen tour l'islam xalé bu juddo luñ koy ñëk defal ci yar bi la bok nodd bi ngay nodd ci nopp xalé bi liqam ci noppi xalé bi yoonent bi daf ne nodd da fay dawlo sheytane mu melni xalé bi ñu juddo rek yaangi dakk sheytane ci mom bim guddo rek yang koy sax ñaari baat sédé yi nga xamné buy dé bëgg nañ mu sako ko waye bañuy juddutim loolu lañ ko sax mu dégguko utal ko tour bu rafet ci la bok té yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam wax na khairul isma'i ma 'ubida aw humida gën ci tour yi moy luy jaamu wala luñ sante manam li gën ci tour yi abdullah wala abdurrahman wala
tur woo xam ne xaree nañ ko ci Mouhamadou wala Ahmadou wala luy sant wala Mahmoud wala yu mel noonu. Ak turitim saalihin yi, am sa doon tuddee ko nit ku baax, loolu bu màggee tuuti rek bu selloo rek dana xam ne lii yar la. Moo tax Hassan, Hussein, Muhassin ñun ñëpp yonentu bi daf leen a tuddee doomi Haruna. Ba Seydna Al Hassan juddoo, yonentu bi dafa ñëw ñëwan ko ko mu ne lu ngeen tuddee sama doom ji. Seydna Ali ne samaytuhu harban, mu ne balaa wa Hassan, mu ne noo ko tuddee, mu ne ko guerre laa ko tuddee. Kooku njàmbaar la, affaire xeex du sori ci xelam mi. Yonentu bi ne ko man Hassan laa ko tuddee. Hussein judd mu ñëw ne lu ngeen tuddee sama doom ji, ba tey mu ne samaytuhu harban, yonentu bi ne ko tuddee naa ko Hussein. Hussein mooy Hassan mu ndaw. Muhassin judd mu ñëw ne nu ngeen tuddee sama doom ji, mu ne tuddee naa ko harban, yonentu bi ne ko samaytuhu Muhassin, ne ñii maa leen tuddee doomi Haruna alayhi salaam, ndax Haruna moo am Shabar, Shubair ak Mushabbar ci seen làkk, mooy tolloog Hassan ak Hussein ak Muhassin. Yonent bi tim jël doomi Fatimat Zahra tuddee leen tur yooyu pour nga xam ne pour loolu ngi jàngale tuddee doomi nit ñu baax ñi. Ba doomam Ibrahima juddoo daf ne samaytuhu bi abi Ibrahima, sama doom ji Ibrahim, sama bàyyi Ibrahima laa ko tuddee, maanaam maamam. Moo tax Talhatu daf doon wax mu ne Abdullah ibn Zubayr moo ne Talhatu de moom dafa jël doomam yi di leen tuddee ay yonent, man xam naa ne yonent yi dootu ñam, yonent du jeex na. Mu ne man ma jël sama doom yi tuddee leen ñi shahid ci yoon yi l'islam pour mën naa am yàlla may leen ñi xare ci l'islam ba am ak shahadatu.